xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Momo di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci position bu ferme bi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye daal di jël jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko te si li ni mel mu daal di ciy wane féetuwaayam daal di wane que ne moom Ousmane Sonko la daal di àndal à 100%. si li ni mel kii di Momo ne kii di Cheikh Bara Ndiaye moo ngi daal di dugg ci parti bii di Pastef ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi te ne ci jamono joojee lu leer ba am moom mooy que ne neewoon na loolu ñu doon àddu di défendre kii di Ousmane Sonko waaye ne ci jamono joojee nga xam ne wax dafa tumuranke woon ne kii di Cheikh Bara Ndiaye amul ci benn plateau télé bu mu jaarul ci réewu Sénégal daal di taxaw temm di daan défendre kii di Ousmane Sonko donc ne kii di Cheikh Bara Ndiaye dafa jàgg daal di wane féete gi nga xam ne moom la daal di féeteeg kii di Ousmane Sonko donc ne li ni mel moom moo sabab ku ko xam dëgg di nga daal di xam que ne Ousmane Sonko képp kum daal di jàppanteel ci réewu Sénégal ne Cheikh Bara Ndiaye yow lay daal di ŋàññ te tamit kii di Ousmane Sonko lay daal di jàppal tànk ne li ni mel nag moom moo sabab kii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ba mu jëlee ak position daal di féetewoo kii di Ousmane Sonko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ni mel bettu ko woon dara ci réewu Sénégal kàddu yi ni mel la kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté daal di yëkkati daal di koy jëmale ci position bi nga xam ne moom la kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di jël jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.